sallallahu ala muhammadin asalaamaaleykum yéen auditeurs Diama TV ak auditeurs CHEIKH bi TV maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di fas yéene dalal nag ay journalistes yoo xam ni maanaam Sénégal xam nañ leen ndax ku dégg waa Diama TV di nga xam ni def na yi seeni mbir bu baax a baax sur le plan international may ñaanal yàlla mu jàppale leen CHEIKH bi TV tamit la même chose tafadal maa fii waaw sama doom loolu soo ma ko laajee dinaa ci sawar a wax ndax mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr waxoon naa ci dama ciy dellu rek waxaat ci mooy Ousmane Sonko àddina bi yépp la dafa nekk jeune boo xam ne àddina moo ko bàyyi xel lu mu ñàkk tey ëllëg dina ko mën a amaat man nag duma magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko laa su doon amoon naa sañ-sañ boo xam ni dama naan ni nañ def nii dama naan nañ jël Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu teg ko ci suuf ndax Sénégal kat tolluwuñ ci politique ñun ci li ñu toll mooy jafe-jafe réew mi ndaxte tey Sénégal métti na méttiwaay boo xam ni waruñoo xool politique bay fàtte jafe-jafe yi sunu doom yi ñii ñoo ngi dee ci ndox mi di mbëkk di dem Espagne naan Barça wala Barsaq boo demee Amérique sénégalais ñoo ngi leen di sonnal nga dem Italie sénégalais ñoo ngi leen di sonnal nga dem Angleterre sénégalais ñoo ngi leen di sonnal ñoo ngi bëgg ay kayit un peu partout sur le plan international sénégalais ñoo ngi bëgg ay kayit amuñu ay kayit ambassade ya fa nekk gisuma fenn fu ñu taxawalee taxawaayu Sénégal ni mu waree ma yaakaar ni yéen bu leen àddina jéppee boo leen jëpp wante ci seen biir ñun bu ñu toogee bañ naa président Ousmane Sonko mbirum dañ ko def politique mbirum politique lañ ko def bu ñu xoolee ñun suñuy xel rek lañu yore mbir mi di bëgg a nuru dëgg dañuy rus benn Adji Sarr ak Ousmane Sonko tey toll nañ foo xam ni wallaahi jabari Ousmane Sonko sa boo ko laajoon nangu naa wujjee ak Adji Sarr ndax coow li jeex kii amul borom kër kii charia may na ko ba 4 soxna waaye nañ ko ko may buñ fi nekk di xuloo lan moo tere ñu may ko xanaa yéen bëggu leen jàmm xanaa nag buñ ko mayee wax ji jeex nañ ko may nañ ko daganal liñ ci prêt yëpp ci xaalis Adji Sarr rek laa ci yërëm ndax sama doom la dama mel ni ku ko jur tey ñu bëgg a jël ñaaw bii di ko teg ci deram wërale ko àddina wërngal këpp te ñi nga xam ni ñoo ngi wax ci mbir mi boo fekkoon ku njaaloo am benn béjjën maa fii kon di nga ci gis ku ci am 2 fukki béjjën ak juróom cay wax ci benn boobu kon Ousmane Sonko woonee ko tribunal man de dama estimer lool sama justice su réew magistrat yi nekk sama réew problème yàgg naa am duñu xam sax solution mais ñoom am nay solution kon man sama justice su réew dama ko wóolu ñi naan justice bi dañoo topp côté politique déedéet justice bu ñu nekkoon côté politique Ablaye Wade avocat la justice bi avocat Ablaye Wade lay àndal kon Ablaye Wade du fi jógee kon ba léegi mi ngi fi mais comme justice bi dafa juste je répète encore sama justice réew dafa juste ma ci félicite de passage président Chimère Diouf nit ku correct nit ku bëgg réewam nit ku am conviction nit ku dëggu nit ku bari yërmande nit kuy xalaat toujours loo xam ni day développer Sénégal nit ko humble nit koo xam ne boo ko gisee muy dem doo ko xam waaye boo toogee ak moom bëgg ko ma ci félicité tamit Baye Mor Mbaye mu nekk maître Baye Mor nekk koo xam ni nit ku juste tamit ma ciy félicité tamit maître Omar Fati bu Thiès di avocat
moom ak procureur am parce que làmmiñ bi day mën a wax dëgg wala mu wax safaan man am na ku ñëw fii ci sama saal bi ni ma dama indi 25 oto yoo xam ni man suma soxna maa moom dañoo bokkoon ay bien may liggéey société papaam jënd 25 oto nëbb ko indi ko sénégalais yi fa nekk boole ma ba papaam ni dama sàcc ay oto mu porté ma plainte ginnaaw gi waa Interpol def seen investigation ni man maa moom oto yi kon war naa ko mën a jël yaa ngi dégg waa li mu wax de mu ni par la suite benn procureur bi yore dossier bi kooku ni ko dina ko jox juróomi oto yi mu doog koo jox 20 oto yi des ma ni ko jox ma numéro procureur bi mu jox ma numéro procureur bi ma woote ci jotuma ko waa ji ma léegi defal ma ñaan ma jot ci ma ne ko waa kaay ma ñaanal ko waa ji woo ma ci ngoon gi ni ma alhamdulilah procureur bi woo na ma nee na ma léegi naa ñëw jël oto yi benn rek la ciy jël ma ne ko mu ni ma waaw ma ne ko waa léegi kon demal jël say oto mu ne man dama lay may benn Prado bi ndekete boobu ma ngay dóor nag gis nga nit ñi dañoo dëng de ndeke li mu wax yëpp dara du ci dëgg déedéet dafa ñëwoon pour 3 millions mun ma léegi dafa am benn pick-up boo xam ni dama la koy jaay cheikh bi 3 millions nga ci dem tourner ci àll bi comme yow da ngay def social ma ni ko man de mënuma koo jënd waaye mën naa ko def sama téléphone sama xarit yi ku ci bëgg rek jënd sama benn xarit ni bëgg na pick-up bi ma jox ko numéro ni yéen ñaar wax leen waa ji nee na léegi lii mu wax ak sama xarit bi bañ juboo mu ne sama xarit bi kon suba nañ fekkante tribunal suba teel nag waa ji ñëw fi ni ma nañ dem tribunal ma jox la pick-up bi ma lay may bul yóbbu sa oto ma jël sama permis de conduire ak yooyu ànd ak waa ji waa ji baax na de ñu egg tribunal léegi suma xarit bi ndey jënd pick-up bi 3 millions yónni doomam doom sa RDV la nekk doom ji ñëw indi 3 millions ànd ak xaritam mun ma ñii ñëwaguñu ma woote ni ko waa ñëwagu leen waa ji yéen rek lay xaar man yàkkamti naa jël sama oto di ne ko waa day dóor te turu kilifa gu mag la ma jox de ñu dem ba tribunal xool kuy dóor ba biir tribunal ñu egg rek naka ñu ne ko ñooñu mi ngi nii mu daal leen intercepté ma gis muy wax di teg ba ñu ñëw daal ni bon léegi saa yee nañ ma jox xaalis bi ñooñu daal di compter 3 millions jox ko ma ne ko dañ jox 3 millions mu ne woy parce que ñoom sama parking bi sax ñoom laa koy bàyyil quoi parce que ay jeunes lañ comme man nee na parking otoom bi muy ñoom la koy bàyyil ñu indi 3 millions yi man na foofu nag ma gis sama bopp daal di mer daal di waaye patron bi ak ni mu toll ñii arraché nañ ko samay loxo ñooñu ñoo commencé gars yi daal di xaritoo ñoom ci tànk daal xam ñoom jeune neen après kooku posé ko question ne ko bon léegi kañ nga may jox oto mu ne ko non léegi damay dugg bureau procureur joxe xaalis bi signé jël caabi oto yëpp ak papier yi jox la ko jox la léegi sa oto cheikh bi moom comme mag la bon moom mën na xaaraam ñu ñëw rek ma jox ko Prado dama ko may mais pick-up bi yéen da ngeen koy jël léegi après ngeen jàppale ma ñu génn yeneen oto yi yaa ngi dégg turu procureur bu baax ku ñuy wax maam Biram Seen la indi turam man dama tenté pour jot waa ji ba sonn jotuma ko ndeke kooku retraité na ba mu ngi liggéeyal président Macky Sall ci beneen domaine kooku la indi am audace yóbbu ñu ba tribunal mais génn ñi bi nga joxee 3 millions pare mun leen damay dugg bureau procureur bi rek jël caabi yëpp ñëw jox leen daal di leen won ginnaaw 2 minutes lañ ci teg waa ji ni ma mais kii fay na portable la man ko yéen nan ngeen di joxe xaalis koo xam ni bindu leen signé wu leen xool leen ni oto gis leen oto du ngeen dem ci gendarme bii ngeen di ko kii nee na oto yi mu dem ba ci parking bi xool ba ngeen dem ba ci procureur vérifié kooku ni non man dama am sax soxla ci biir tribunal man boo amee soxla dawal topp ci waa ji looy am soxla kii ngeen jox 3 millions nii yéen lan la ba démb ci ngoon waa ji mi ngi tudd Moussa Sall d'après li ma wax Moussa Sall la tudd numéro portable am mi ngi fii sama téléphone dafa ma doon arnaqué mais xam nga ñaare nit doo bëggee parce que man xale yi pour ñu jox ko 3 millions waaw lu tere man ñu dugal ma jox ma 3 millions yi mais
man buñ ma ko joxee damay def yëfi pas parce que damay dem ci yoon jox ko ñu photocopie carte def ay décharge ndax oto yi xamuñ da xaw ma da koo sàcc wala déet xam nga waaye ñoom fi mu nekk nii bëgg nañu jot parking bi écarté nañ ma complètement ba fi ma toog dama doon neeweeka récent dama mer mais loolu bi ma demee ci maître Baye Mor wax ko dafa ma defal plainte automatiquement ma toog 3 jours rek police kii fii Malika plage yebal fi 4 éléments ñu ñëw ci kër gi bi ñu fekk fi sama soxna ni ko ana cheikh bi mu ne mi ngi ko ne ko c'est la police dañ ko jël si ma génn taal sama oto dem ñun ma xam nga lu ñu lay doyee ma ne xanaa du waa ji joxe 3 millions moom foofu ñun wooy man loolu sama yoon ñoom man am naa loxo am naa xel ñun ma noo yaaka booleeg moom ma ni mais kii doon jaay man dama ko déclaré rek kii jënd nag man bu dee man dafa ma cee bëgg a dugal tey parce que ñoom sax d'ailleurs bi ñu ko joxee xaalis ba pare wut ne benn papier ñëw ni ma dañoo bëggoon nga defal ñu fi benn décharge man leen décharge lan ñun ma 3 millions ñu jox waa ji ma ne waaw ngeen dem ci waa ji comme mu defal leen décharge kon ñoo ngay gas pax boo xam ca fekk nit ñi nañu yeewu justice Sénégal kenn du ko naxe kenn justice dafa juste foofu boo gisee ma ñeme mooy bu doon justice bu ji corrompre tey ñooñu mënoon nañu corrompre justice mais xam nañ justice dafa juste parce que koo xam ni jotoo ci laaloo ci taqewoo ci loo gis nag ñaari justice di ko topp dañuy topp réalité rek mais ci solution wu Adja Rabi Sarr noonu la tudd ak président Ousmane Sonko ngal la doom bul yàqal kii yoonam président Macky Sall yàgg-yàgg day dem Ousmane Sonko mii yàgg-yàgg dina mës a nekk président wu Sénégal waxuma ci présidentielle yi de ndax présidentielle yi li may wax maa ngi koy waxee ci télévision saa yu ma seetee man ci tableau bi nga xam ne ñi présenté wu nekk président la gisuma fa turu Ousmane Sonko gisuma fa turu Macky Sall xaw ma nag le pourquoi waxuma ni seen tur du dugg de mais fii ma toog ni man cheikh bi billahi wallahi wa taala barke alxuraanu karim seen tur gisuma ko fa ci li may gis man te man damay gis parce que la may gis tey maa ngi wax ci chaîne Mouhamed Diatta mi ngi fii di ma dégg nekk maire Kër Massar keroog bi nga xamee ne dañu ma nitu yàlla ki damaa bëgg nga ñaanam ma nekk maire Kër Massar mais dama ni ko loolu dog na te duma ci delluwaat tey mi ngi ci YouTube kooku rek laa ci ñemee wax mais fukki maire ak ñaar laa fal kenn ku nekk dama la di nga nekk maire kii nekk président de la République ci élection yii di ñëw man xam naa rek ni du président bi fi nekk du président Macky Sall. waaw li may mën a définir mooy président bees lay doon moom mooy toog présidentielle yi ñëw man naa du nekk surprise yi ñi du nekk surprise yi ñi mais ndax du nekk surprise yi ñi mooy man cheikh bi président biy toog ci élection yi di ñëw campagne am dina ma gis ci tribune am par force parce que damaa bëgg man tamit ci poste yu baax yi ndaxte damay gis sëriñ su bari bu ñuy def ay jàng ñu ne leen ay saaku ceeb yónnee leen ay nag mais dama cee bëgg man maa ngi samay jàng kenn faalewu ma samay taalibe rek ñooy dajale ñoom Cheikh Boubou Ndiaye ak ñooy dajale ñi nekk Italie wala tey nga dem Angleterre ku ñaan Aliou Guèye mooy dajale wala tey ji nga dem fële ku ñaan Ibrahima xaw ma naka encore nekk Italie ñoo ñooy dajale mais ana état man état xamuma et pourtant bokk naa ci ñi nga xam ni fii ñu toll nii sëriñ si ñuy gën a déglu ci laa bokk man Cheikh Mouhamed Fall bu sëñ Muntaxa yàlla moo dogal dama am ñaari cër benn cër bi dafa bokk ci Nabil Moustapha kon man lijjantiwuma tarixa damay dund yàlla yi waxee waxtasimoo bi hablillahi jamii'an wala tafaraxu ndax dama gis ay boromi tarixa yu bari bañ dee yàgg na seen sëriñ Moustapha taxaw ñaanal leen boo gisee may topp sëgi leen ñaanal day am ñoo xam ni seeni sëriñ dañ leen a yëg seeni deena yu ca deena yi bu yàgg yëguñu ko kon damay dem ci armeel ak armeel di leen ñaanal fii ma toll nii thème bi génération bi dama cee bokk mag laa nag mais nag yàlla dimbale na ma ba li tubaab naan charité bien ordonnée commence par soi-même tey boo demee global textile sama doom moo ko moom mooy sama taaw mooy Assane Fall mën naa defar dañ naan ndax defar na doomam tey clim bii ngeen di ak matériel bari sama benn doom bi tudd Pierre Fall moo ko jënd indi ko fi mais rek lépp dama ciy sant yàlla mais boo gisee may relater loolu du question vanté wu de dama koy tënk rek fi yàlla waxee wa amaa bi nax mi ta rabb ko faa diis mooy bu neexee ba neex na nga yëngal say mbagg boo xale mais ba mu neex sax am nga ci droit donc foofu laay waxee ma bëgg
message bu metti bii may lancé nit ñi nañ ko déggee noonu président Macky Sall nag nit ku nite la parce que man toujours gis naa président Ousmane Sonko di ko teg pression pour mu wax 3e mandat waa ji nii waa ji nii su ma dem président Ousmane Sonko damay bàyyi turu président Macky Sall ca toog liggéeyam opposition bi nañu bàyyi turu président Macky Sall ca xool ni ñun lu ñu développé yomb na dunda sable yi rek bu ñu demoon Sonacos fexe ba am Fokota Sonacos boobu dimbale leen ci jeunes yi ñuy liggéey ciment bi nu ñu tudd Sokosim coopéré ak Sonacos jox leen ay diwlin nag ay tourteaux yooyu ñu fexe man koy def ci géej gi au moins tourteaux yi jën yi mën cee lekk Sokosim jox leen ciment ñuy móol foofu di jaay camions yi di livré ñi nekk ci prison yi sax dañuy ñëw jox leen oto ñu yóbbu ay briques Kolda yi ay briques Fatick yi briques feneen ñu defar ay briques yu extraordinaire kon boobaa pavage yi ñuy defar rek ñun mën nañ koo liggéey fii xeex chômage bi mais fi mu nekk nii saa ñu jógee rek président Macky Sall nii président Macky ñun tolluwuñ ci campagne tolluwuñ ci présidentielle ci liggéey lañ toll. dégg naa député Pape Diop dafa démissionné assemblée nationale mais moom démissionné na assemblée nationale mais démissionné wul ci réew mi parce que ko xam ne Pape Diop xam ne am na chance mën na nekk président de la république parce que homme d'état la Pape Diop ñaata at la jiite Sénat Pape Diop ñaata at la jiite assemblée nationale mais Pape Diop kan moo mës a dégg muy dévoiler ay sutura et pourtant am na fi ay kilifa yoo xam ne saagante ndey sax def nañ ko fi ca nekk ay kilifa donc kon ñun homme d'état yi mel noonu lañ bëgg Sénégal bëgguñu fi fitna doo xam da ngaa am sa fitna yamale ko seen kër nga yamale ko fa ñun bëgguñu fitna li ñu gën a bëgg mooy nañu fexee xool nan la fi ndóol bi jógee mën na nekk parce que mënuñu am zircon am pétrole am phosphate am gaz am ba nga xam am yooyu bu ñu ko doon li émission bi day jeex tàkk ca du jeex léegi nag sans ñu xalaat loolu li ñu ko exploité ñu nekk fi di xeex ko xuloo président Sonko nag maa ngi koy digal lenn rek dama koo def comme doom ni ma jure Mouhamed Diatta bu Kër Massar noonu laa koy digalee mooy na wàññi communication na wàññi ay génnam am na piège yu soo fi nekk ci kanamam bu cikki bi mën naa rëcc parce que arrêté na ay membre am waxoon naa ko na gàttal tànkam bu gàttalul tànkam gisuma ko élection présidentielle ca boobaa nag bu ñu cheikh bi xamoon na ko dañ naan cheikh bi waxoon na ko. xam nga dafa am benn chanteur américain bu tudd Michael Jackson xam nga dama nekk sëriñ boo xam ni dama nekk au diapason de l'actualité donte que Michael Jackson gaañ na Michael day jékki-jékki génne benn album bàyyi ba ñu namm ko mu doog waat génne beneen album dafa toog temps yoo xam dafa effacé wu ci chaîne musicale bi jékki-jékki rek daal ni dat sàngam dinaa génne sama balcon xool population bi avant muy génn fekk na foofa fees dell ak nit gis nga bi mu génnee da leen a xool yëkkati doom ji sapeur pompier dañoo yendoo roñ ñii di xëm ñii di daanu ñii di yuuxu gis nga nit ku baax da ngay def buzz Sonko day rangé wu ba nga xam ne bu ñu naan jeunes yi dañuy génne daalu Sonko pour Sénégal yëpp gis ko ñu ne waa enfin daalam la ñuy wone mais gis nga bu ñuy génne dàll bi rek nga gis ñi di yuuxoog ñi teg waaye bu doon tey Wally Seck doomu Thione Seck day def grand place mu di gis toog fa naan ataaya Wally Seck dina boote du gis ñaari nit Youssou Ndour xam nga la mu bëgg ko Youssou Ndour ko am valeur la gis nga boo ko gisatul chaîne musicale bi waaye Youssou Ndour ban grand place nga koy fekk doo ko gis fenn parce que day rangé wu day toog et pourtant mën naa am bu toogee këram moom ak doomam wala sëtam yi boo demee sax dañuy seetaan ay Mickey mais na raar rek léegi nag man président Sonko ay conseil am laay waxal mooy gis ngeen Sonko mii man Cheikh Mohamed Fall maa leen ko gën a soxla fuuf nañ ko gën a yedd mu xam ni moom du Thomas Sankara moom du président dictateur yi comme ay Yaya Jammeh moom dafa nekk koo xam ni yaakaaru Afrique la mën na def ni Cheikh Ahmadou Bamba def dem ba gagné ca reyul kenn deewu ci na toog na rangé wu actuellement dugg na ci xol yi sénégalais leen rek la bañ mooy ku latte ci kanamam gis nga man Cheikh bi bu doon grand place boo dem fekk ma fa tey doom bu ngeen ñëwee su ma defee vidéo kenn du ko seetaan
mais vidéo day wër àddina day wër àddina parce que Cheikh bi dafa raar di waaye bu doon tey jii bu ñëwee Sonko ngay def marche Cheikh baa nga fa yu président mi ngay génn Cheikh baa nga fa convoi kii Cheikh mais Cheikh bi day late nit ku baax doo late nit da ngay téye sa valeur actuellement fii ñu dem ci kii. waaw ma ciy gërëm de passage ki nga xam ni mi ngi yore benn groupe buñ tuddee taaral Sénégal groupe boobu waa kër Cheikh bi la mooy sama waa groupe ñoo fa nekk ku naan El Hadji Ngom yore groupe bi mas na ma ci wax ni ma Cheikh bi su ma sañoon da nga ciy def waxtaan. ki nga xam ni moo yore Fuuta Tampi na bañ a sànni doomam na jël doomam defaraat ko ndax doom ji nit la mais instant ba muy wax loolu nitewul ndax doom ji dafa am doom ca bëggul doom jooju màgg def ko noonu kon juumte bu réeree la ndax man mii de sama doom ci tabaski gi bañ tabaski ba suba sa lay yebal ay xaritam kenn ku ñaan siidi jox ko enveloppe def ci xaalis bu takku ni ko boo demee nga jox ko sama papa ni ko mu ñaanal ma ak 4x4 bii kere bi ñëwee dama ree ni ko yow de Assane dafay toppandoo Wally Seck ndax def na enveloppe bu 13 millions jox ko jaaga kii tamit ñëw daal duy enveloppe ba mu fees waaye li mu rawee Wally moo da cee boole oto waa léegi nag yow foo gisee doom di toroxal waajuram doom ma ngi fay terale waajuram te ma yaakaar ne booy roy yow da nga war a roy li baax dafa bari nag ñoo xam ni yàlla leen bon loo rek ci yàlla tax waxuma nag doomu Fatou Mata Ndiaye Fuuta Tampi dama wax pour xale yëpp wala ma wax pour àddina ndax di nga gis mag moo xam day am teraangaam iñaane ko mbokkam ci yàlla nee na ki gën a jege moo gën a yey dof boo gis ci mbedd mi am na mbokku nit waaye yow boo sañoon sa mbokk torox buñ tuddee sa mbokk nga def comme ki naan picc jóob nga xam sama doomu nijaay la ma ngi Cees mu dem ba bëgg maa jëw pour saaga ma defe ne xaritam lay woo ndeke sama téléphone lay woote naka yow da ngaa xam waa ji sama papa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay ci war na dëgg ah mu ne ko mais lu mu wax day duul rek ngeen baal ma yéen auditeurs yi dama ko ci jàllale. Cheikh bi ku ko xool wax ju bon jooju yow ndax yàlla moom wax dëgg yàlla du la xoolaat sa mbir kon wax dëgg yàlla nit ñi war nañoo dellusiwaat war nañoo delluwaat ci yàlla xam nga am mbokk mu baax di ko yàq ca man daf ma wóor ni kooku rek moo feeñ ci sama mbokk yi boo demee am na ñeneen di boo demee am na ñeneen ñoo xam bu ñu gisee image bi waaye xool rek kii mais déglu li may wax mën na laa jëriñ yow bul soxor bul def dara nit da ngay nangoo partager li la yàlla jox boo amulee poos boo séddoog nit ñi nga am sa kàddu yu rafet boo séddoog nit ñi boo amul kàddu yu rafet boo séddoog nit ñi nga am tànk yooyu doxee lu baax yàlla di la defal yool moo tax nit day nitee moo tax doomu Fatoumata Ndiaye Fuuta Tampi Fatoumata na jëlaat doomam sang ba mu set defaraat doomam doom ji tuub joxe la bon exemple ni Kumba Gawlo def yaayam na def noonu ni Wally Seck def yaayam na def noonu mag ñu baax ñi fi jaar nag ku ci nekk da nga joxe exemple ci sa yaay Seydi Hadji Malick Sy joxe na exemple ci yaayam Maam Baye ci Asu Jànq joxe na exemple tey jii jigéen ji nga xam moo am màggal gi mooy Maam Jaara Buso Sëñ Tuubaa joxe na exemple ci yaayam kon dama bëgg doom yi nañuy joxe exemple surtout yaay yi xam nga yaay yont bi da koo fonk ba nga xam ni dafa am fu mu ko teg ci doom kon loolu du concept émission mais rek dama ciy ñëw tuuti rek pour bëgg ñu mën a jàpp rek ni wax dëgg yàlla teral sa yaay yokkute rek lay indil teral sa baay yokkute rek lay indi actuellement fii ñu daal jàll ci kii waaw bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg ndóol de moo ko indi ndóol dong moo ko indi ndaxte koo xam ni yaa ngi liggéey chaque fin du mois nga percevoir sa salaire nga dem ba retraité
di gis mbuus moo xam ni toujours nga ŋàbb ko taxaw ci tali bi ne dañuy defar liggéeyu jàkka ji wala liggéeyu jumaa ji liggéey boo xam du egg ba mukk yow liñ lay jox nga defee ne yàlla gisu la yow yàlla ngay triandé léegi yor sa mbuus taxaw di triandé yàlla ba nga dem ci yàlla xam nga yàlla day àtte lu toll ni tal fatal ay ni da koy àtte li ñu def ci jàkkee ak jumaa yi duñ ko ci dugal man am na koo xam ne dafa ñëw ni ma dañuy tabax suñu jumaay dëkk moo bëggoon nga dimbale ñu lu mu bon bon benn tonne ceeb man ko waa léegi jox ma seen numéro téléphone ki yore seen affaire jumaay dëkk mu jox ma beneen dóorkat kooku wax ma li may wax pare ma daal taal sama oto dem ba ca dëkk ba ma demee ñu ñii dañ leen dul gis sax ci jumaa ji ñii duñ leen gis sax ci jumaa ji xam nga man moo doon keneen dama koy porter plainte mën a dox ak moom ñu dem ci leneen waaye rek dama ni comme man yàllaa taxoon may def kon naa def ci jumaa yi ku ci amati looy def na nga jënd sa saaku ciment bul ko xeeb nga dem ca jumaa ja nga déposé ko fa ca ñu bàyyi keesu jumaa yi nga xam ne dañ koy séddoog di ko lekk naan ko da nga jëlee nga gànnaayoo ko ndaxte tey boo xoolee imam yi nga xam ni ñoo ngi leen di xeex fonctionnaire yi la rek nga dem liggéey li tubaab bi ba retraité dem bàyyi fekk ay ndongo daara yi fañ nekk ñu nekk ay innocent xamuñ dara ci njàng nga naan may trésorier may nangam ak may nangam toog accaparé jumaa ji ñooñu rek ñoo xatal jumaa ji jumaa néegu yàlla la nañ ko jox nit daara yi ñi nga xam ni dañoo nekkoon dongo nekk ci daara ji demuñu liggéey li tubaab bi ñu toog ci foofu ba mag ba toll nii nañ leen jox jàkk yi ak jumaa yi nañ leen jox ñu yelwaan ñoo xam charia li mu ci tënk waaye ki nga xam ni tey moom mathématicien la boo xam ni xam na chiffre yëpp nga ñëw jox ko jumaa ji wallaahi ci la koy appliquer lépp lay lekk lii rek moo indi problème yi ngay gis nii parce que ndóol rek ki nga xam ni moo lañ fi rey fii ci boori Pire ñi nga xam ñoo ngi ko doon rey keroog bañ koy rey ñoo ngi ko am yéene ndax seytaane moo dugg waaye tey fii ñu toog may def ni émission ñoom fa ñu toog actuellement ci biir kaso bi rëccu nañu bala ñoo gën a rëccu nag ñu ni léegi tàkkusaan jot na ñoo leen ñu waajal ko waa kaso bi daa jóg pour julli tàkkusaan bu ñu taxawee ci sàppe si xool ni ñoom imaam la ñu rey doog a ñëw fii rëccu nañ ko yal na leen yàlla soppi ñi nga xam nag ñoo ngi doxee nag si noonu nañ dellu si waat xam ni Sénégal benn bopp la kenn du ko xar ñaar ñu bàyyi rek fitna yi violence bi nañ ko bàyyi ca ñuy daw tamit wax joo xam day indi violence wax joo xam day indi violence nañ ko daw muy ci autorité politique yi muy ci kii ba pare ana sage yu Sénégal yi sage yi nañ jóg nañu def benn kii boo xam ne ay sage kese la buñ gisatee luy tàkk ñu teel koo fay wala luy bëgg a tàkk ñu teel koo fay parce que dama ni même sage bu doon dafa am ni Sénégal sage bu dëggantaan dafa am Sénégal coowu Adji Raby Sarr mii ak Ousmane Sonko rek sage dañuy jóg dem dox ko ni lii de affaire ngoro ak affaire labadante la ñuy wax mais daal di ko koy takkal waaw kon nga def yoon dina ci amati yoon coow li day jeex mais sage ke loolu lay jëriñ jóg leen fay ko takkal leen ko mu nekk soxnaam mu jeex comme moo ma def ak defuma la moo ma def ak defuma la léegi nañ ko takkal bu dee ñaari njaalookat la ñu mayee leen ñu jeex na ñoom Iran Ndaw wax na ñoom Maodo Faye wax na Oustaz Alioune Sall wax ñoom Oustaz Pam Ad mais wax leen jóg leen ngeen ndox ngoro gi takkal ko waaye yéen tamit carte gi jeex am détement fii buñ ko defee kenn dootul dee waaye fi mu nekk buñ fi jàppoon ni tey ji day jàpp Ousmane Sonko gendarmerie ndeysaan suñu doom yooyu xoolal rek waay yow parce que ni sonn waay yow nañ leen bàyyi waay ñu bay leen avancement ñi te ñu jox leen ay mission ñuy dem ak a ñëw waaye teg leen ci tali boo gisee xale yi li ñuy takk ak li ñuy sol population bi lay xeex te ñoom ñooy aar population bi kat waa groupement mobile d'intervention tamit lañ ci gën a yabati ñu yëkkati leen ay waay yéen tamit coow Adji Sarr ak Ousmane Sonko jaru ko jënd leen guro dem ci jàkk ji rek toog rek daal di li xam maye mais liy jeex ñu dem ci leneen bu dee nag léegi dañ ko bëgg a politique waay politiciens yéen tamit waay yërëm leen Sénégal tuuti nag sarax leen ñun tamit xam nga parce que ñoo ngi nekk ci loo xam ni ñun xamuñu fan lay mujj boo yee fitna yaa ngi yee fitna mais xamuñu sa fitna fan lay mujj gis nga bu dee gémmiñ gi wax dafa dof gémmiñ gi wax dafa dof nga waxi dof rek ci génn moo ma def nii man dama ci wax ci moom bu Ousmane Sonko Adji Sarr bu attaqué Ousmane Sonko nga ne Ousmane Sonko day réagir ay militant lay bàyyi ñuy réagir moom Macky Sall lay attaqué wax mel ni bu gémmiñ yi wax bu jee gémmiñ yi dañoo dof na noppi di dégg Ousmane Sonko yàlla may na ko intelligence bu toll nii man mosuma koo dégg mu wax ci affaire Adji Sarr am na amul yàlla rek a xam mais atte njaaloo ci islam yonent bi nee na ñeenti nit yoo xam ni bokkuñu fuñ jóge ñoo ko mën a seede
man nag li ma ci teg man Cheikh Mouhamed Fall nekk sët ci Nabil Moustapha leen rek laa ci mën a teg mooy Ousmane Sonko ña ko naan Ousmane Sonko Adji Sarr Ousmane bu doon njaaloo bu nekk benn béjjën la di nga ci gis borom téeméeri béjjën maa fi ci naan ko mais comment yow yaa njaaloo waaye yéen tamit bu yàlla tegee suturaal leen Adji Sarr tamit na xool ni bu dee fu mu njaaloo woon yàlla weer ko ñaata béjjën lay am waaw am na ñoo xam ne tamit sama classe gi boo demee ay béjjën kese lañu ma ne yéen na ngeen delluwaat ci yàlla xam ni yàlla gëmul nelawul te dund gi dafa gàtt ndax ci fii àddina man de gisatuma ko dund ñaar téeméeri at maa fi mës nga koo gis li nga defal par ñaar téeméeri at jafe na de boo amee ci réseaux sociaux yi dañ koy wërale àddina yëpp kon kii la fa goo fi roy tey koo roy rek ba bëgg ko mi ngi ci biir suuf ki ma gën a bëgg man ci àddina mooy Nabil Moustapha mi ngi ci biir suuf bi mu duggee ci biir suuf ba léegi yàgg na moo tax li nekk ci biir suuf moo gën li nekk ci kaw suuf kon nag ñu xam ñu yàgg-yàgg kullu nafsin zaa'iqatul mawti nañ fexee nag dem ci yàlla bala ñu yàlla yóbbu ñàkk ragal yàlla gi dafa metti Ousmane Sonko Adji Sarr du waxi dara jóg leen yéen ustaas yi ñoom Pape Hann jóg leen Oustaz Alioune Sall jógal am nga ci part de responsabilité sa ustaas Taïb Socé jógal am nga ci part de responsabilité de Iran Ndaw jógal am nga ci part de responsabilité de Maodo Faye jógal bu ngeen jógee ay sage ngeen xool diggante Ousmane Sonko mii ak Adji Sarr ñu waxtaan bu dee mos na yoo bëggante ñu may leen coow li jeex ku nekk dem ci leneen. pour ñan di ko nangu. waaw ñoom kat damaa gis ñun li ñuy àtteeg li ñuy wax yëpp mbirum mbëggeel la man gisuma ba ma peseeg ba ma jamee paaka de ba mu egg na ci moom ak egguma ci moom la rek. bu nee egg na ci man ñeeni eggu ci ñoo ngi naan léegi ay test ADN Adji Sarr day am ëllëg ay sët ca sëtam mën na nekk président de la république ëllëg nañ ko dimbale rek xale la rek dafa nekk ci guddi gu bët setagul li nekk ci suuf nag xaw ma ko li koy xam mais Adji man daal bëggoon naa koo jur daal ba wax ak moom ndaxte dafay am ëllëg ay sët ca sëtam mën na gën ñii ñëpp te nit da ngay defar sa identité wu ñi nga xam ni ñoo ngi ñëw sa futur da nga koy préparer. moo tax ca damay gis daal ñi nga xam ne ñoo ngi koy poussé ci ay njombe ku nekk yaa ngi bàyyi sa doom sa kër ca gisuma kenn ku taxaw ni ko dama lay takk dañ naa ko dama lay jox paasu màkkaak dama lay jox kër ak dama lay joxi xaalis ak mais luy loolu valeur jigéen moo ëpp doole loo gis ci kaw suuf jigéen moo ëpp doole jamaa jigéen lu ne la góor jël na jigéen may ko kër may ko oto may ko or may ko jamaa may ko alal jigéen mooy lépp man su ma xoolee ba xool mooy Adji Sarr moom moo defar Ousmane Sonko tey bu doon Adji Sarr kenn du gis kenn du xam Ousmane Sonko coow Adji Sarr la ñu yëkkateeg Ousmane Sonko ba mu am ampleur bii tey nag Ousmane Sonko moo war dem ngoro ji Adji Sarr takk ko ni ko yow li ma am yëpp yàlla ak yow la ndaxte yow mii kat yaa ma siiwal saa yu nekk rek bu ñu génnee Adji Sarr surtout Kouthia da ko may benn bës boo xam bu mu saan génnee Adji Sarr rek ñëpp daal daw si ñëw ci télé bi di ko seetaan xam nga loolu kay léegi ginnaaw ay jàmm nañ ko may coow li jeex man de dinaa ci dox maa fii waaw dinaa ci dox dinaa jóg ma dem seeti gars yi bu ñu ma dégloo dinaa ci dox bu ñu ma dégloo dinaa ci dox dama ci dox rek ci yàlla tax aca bisimilah. jafe-jafe bi ci ñaar gis nga affaire location bi président Macky Sall waru ko wàññi la war a bàyyi propriétaire yi ñu yokk seen location dégg lu baax li ma lay wax location bi président Macky Sall dafa war a bàyyi bu dee néeg boo xam ñoo ngi ko daan luyee juróomi junni mun na ngeen ko luyee ñaar fukki junni xam nga ndax la ma wax ko tey terre bii mu fi def ñaata milliards la tali yi ak chantier yi ñaata milliards la loolu du taxaw rek moom président Macky Sall daal ni képp ku ma indil sa feuille de contrat bu location ma tabax ay cité jox leen ko waaw bu ñu gisatul ku ñu luwee dinay noppalu yow li ngay fay yow par weer ci waa ji état jël la en charge yow 25000 yi nga doon fay ci benn néeg état ni la chaque fin de mois yow versel 25000 li ci des argent contribuable moo lay couvrir ba loolu mat booy dëkk ci kër ga 20 ans sax chaque fin de mois 25000 mais ñëpp am kër suuf si lan lay jëriñ fii ba jogoo ay suuf kese la
promoteur yëpp a ngi xëcc ci suñu suuf boo demee nii bande filao yi nekk fii ñëpp a ngi ko dagg borom doole yi kese bu ñu bari def ko luy ko état pourtant mi ngi ciy teg bët de état mi ngi ciy teg bët boo demee fii nga xam ne triandé nañ ma foofu fukki kër te dinaa ko jote mooy sud de recasement bi nekk fi ci AIDB ku ñu naan Daouda Sylla moom fa triandé fukki kër ba bind de mi ngi fi tey nga dee de yow de dinaa la weer rek léegi loolu état moo war a jóg daan ni léegi gox bu nekk na ngeen dem ci seen chef de quartier ngeen déposer fa seeni contrat de location ñu xam ñu fa loué ñu xam ñooñee nu ñu toll bu dee fi ma dëkk di Malika plage ñu xool site bi nekk ni ci ginnaaw Malika fii ba Tivaouane Peulh àll kese la ñu morcelé ko ni état moo leen ko jox ku mën a tabax na nga tabax ku mënul tabax nga def sa néegu ñax ci dëkk fi waa kan mooy loué ci mais nag léegi état lu mu jotee ak ñi président bàyyi leen ñi ay escroc lañu ay triangle bu bon lañu ñoom ñu nekk seen ginnaaw ñëpp ay ñoo xam ne dañoo ubbi nee na seen i bureau nekk ay courtier man bi may dugg fii maa ngi joxe 3 fois 225 000 am naa ay terrain mënu ma cee jot parce que Daouda Sylla ma ngi toog sama fukki terrain xam naa après bu ñu ma déggee dinañ ma jox solution lu ñu ñàkk ndaw buur ma woone kaay ma réglé la sa terrain yi comme defal na la ay kayit ba jox la plan yeeg yëpp bi ma yéegee ni président day loué day wàññi location bi maa ngi wokki naan Pape Diong dina ko dégg parce que mi ngi fii ci Malika plage man moo ma loué borom kër gaa ngi ci kaw sama kaw la dëkk man ko yow de da nga maa loué chaque fin du mois 225 000 te président Macky Sall nee na dafay wàññi location bi xam nga lu ma tontu non yow dama laa wàññil avant ngay dugg si te man kat dañ ma 225 000 man ko waaw ma joxe 3 mois location mun nee na wàññil la ma avant muy dugg comme mi ngi préparé mais kooku lan mooy ndey bàyyi mu dugg ci diggante bi ak ban kii la am boo xam ni war na mën a dox ci diggante bi xëy na waa ji mi ngi jot 200 000 moom muy lekk 25 000 état ci loolu la war a wax. man maa ngi fii maa ngi xaar ba ñi wàññi luñ ma ba ma porté plainte ba jaxase leen président Macky Sall dina leen woon taxaw devant la barre parce que li ko def mooy gis nga man défendre ma pour sama bopp mais pour ñeneen ñi beneen bi mooy dund bi président Macky Sall neen da koy wàññi. waaw baax na parce que comme ñun dañuy importer rek di dundee dinañ ko wàññi mais lan moo daal suñu suuf si tey boo xoolee rek li gën a gàtt boo demee région du fleuve dex gi mi nga fa Lac de Guiers bi nga gis fa lañ ko branché muy indi ndox biir Dakar Plateau mais man sama doom li ma jaaxal nan la Lac de Guiers bi di jógee foofu ca ndox mu neex fii am fii ay kër Njaay Lo ko Tivaouane Peulh ak yëpp ndox mu neex la fii gis nga ci boori géej gi nii buñ fi gasoon mënoon nañu purifier ndoxu océan bi def ay turbine reconditionner ndox mi defar ko ba mu nekk ndox mu neex moo xam ni parce que nit ñi léegi naan suñ ci robinet yi dañuy jënd ay sachet rek mais ndox moom au moins ñu mën cee togg ak di cee mën a utiliser pour leneen léegi yow état yéen du ngeen taxaw ngir yàlla diggante Louga jàpp Warak jàpp Wàqi jàpp Kokki jàpp Caameen ba ngay dem Jolof côté boobu àll boo xam ay sump ak ay seng ak ay kàddu ñoo ci nekk diggante Saint-Louis ba ni nga ñëwee ay raw ak ay paal jàpp sàkkal ba ni ngay ñëwee Louga jaar ay Kébémer continuer ba ni nga ñëwee Pire Tivaouane ba ni nga ñëwee Lam-Lam ba Thiès nga ñëw Pout jàpp Sébikotane ba ni ngay egsee fii àll boobu yëpp dañuy yàmbalang waa léegi lan moo tere ngeen jël Lac de Guiers bi bënn ko xale yi di fa bay bayum noor tamaate bari kaani bari soble bari supame bari yooyu yëpp bari beneen côté bi ñu bënn ko di fa bay ceeb tët man dama waaru sax beneen côté bi mooy géej gi lan moo tere ñu wut ay partenaires dañuy bàyyi bateau chinois yeeg xaw ma indien yeeg yooyu ñëw fii di exploiter suñu géej gi duñu ay partenaires wut parce que bateau gaal artisanal yi xew na bu yàgg ko am gaal artisanal ñu jël ko jox la gaal yi ñu defaree polystyrène moteur ngay dem di napp ñu wut ay partenaires seet maire Nantes wala maire Bordeaux wala maire Marseille ñoom ñu leen di jox ceeb xam ñu leen di jox jën ñoom ñuy jox ay bateau ba keroog ñu mën a demal suñu bopp ñu wut ay frigo teg ko ci géej gi fii yëpp mën na nekk quai de pêche port quai de pêche dafa nekk ñu génne ko fa boo demee Cambérène rek da lay jox exemple ci boori cimetière yi ñoom njawar dañuy dugg napp jox seen soxna ñu taxaw ci boori cimetière Cambérène di ko fa jaay mais loolu la preuve mooy fii quai de pêche la ndax c'est déjà gaal artisanal ñoo fay ter ak ay jën yu baax mais tey ñoo chinois yeeg yooyu ñoo ngi miine géej gi rek di yóbbu suñuy ressources dañoo war a dellu siwaat ñun ci suñu bopp xoolaat suñu bopp ndax ñàkkuñu dara ba pare dañoo pauvre
nit nag nga am alal ba pare taxaw ci kaw jamaa ak or ba pare xiif di la bëgg rek yaa ngi bëgg a ñàkk fayda lii génn ci Sénégal fii ci zircon ci phosphate ci or ci jamaa tey boo demee Sabadola ñaata lengoo d'or ñoo fay jóge boo demee Mako ñaata lengoo d'or ñoo fay jóge te man li ma gën a jaaxal côté boobu boo fa demee doo gis sax pël bu takk or boo demee kii Sabadola wala kii doo gis pël bu takk or léegi nga xool lac rose bii nga xam ne ñu nekk nii sunu gauche lac boo xam yàllaa ñu ko indil xorom kese la da ngay bàyyi lac bi rek mu fermenté wu ñu dugg tonni ci suuf paanu xorom génne ko mun ñu fexe ba exploité ko dañu xaar ba ay chinois ñëw fi jënd lac bi accaparé ko bu ñu xëyee suba nii dañu jël ay ouvrier Sénégal yi ñoo fay war a liggéey jël seeni liste Mor Ndiaye Cheikh Diop Demba Diop ba ma 10 personnes ñu ne bon ñi def vous pouvez disposer ah bu ñu leen fi gisaat ak ci jóge leen fi yeneen Sénégal yi ñëw ak seen yet yu gàtt ay booy jóge fi yow ay booy jóge fi waa ñun kon kañ lañ ciy génn ah waa maa fii baax na sa émission ngi noonu boo ci bëggee leneen nga laajaat waaye yéen mbokku Diama TV maa ngi leen di xamal ni chaîne bi lu ngeen ko gën a mën a topp mu gën a baax de leen ko publier ndaxte man du ma wax sax Cheikh bi TV ndax maa ko moom boobu moom xorom naa ko pare waaye bii nag da ngeen ko war a mën a bàyyi xel ca xam ni chaîne la boo xam ne ay jeunes rek ñoo ko yoree nekk fii Sénégal nekk ay ndaw yoo xam dañuy daan seen doole man nag li ma man ci ñaan mooy maa ngi ñaan ci yàlla moom mi nga xam ko ko ñaan may la yal na leen defal lu wees seen jot di jaay seen lu jot asalaamaaleykum wa rahmatullah